أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما هذه قصيدة ولوفية قالها سرين محمد لو كامبما سماها صلة الرحيم في تعليم بعض أولاد سيد الكريم شيخ ممر حفص لو مريد سيقنا أحمد القديم رضي الله تعالى عنه ونفعنا ببركاته آمين muridi Cheikh Ahmadou Lo ca campement caatum Serigne Mor Hafsa Lo mu sell ma maa leen di nuyu waat di leen jaajëfalaat ngir ànd gi ngeen ànd bokk benn baat di déglu xalifa bi Cheikh Salihu Lo lum digle ngeen def ko du ngeen ca juuyoo di yee salaat këram yi ak jàkkaam yi di suturaal doomam yi ak sëtam yi tabax fi daare alxuraan fi jàkka ji ñuy jàng koy julli di yeesal diine ji bidaayatul xidmab sëriñ bu mag bi moom lañu tudde daairab sëriñ bi Fadlu Galas lay moo di seen président yàlla na ngeen mucc ci saytaaneek bidaa am na fi ab daaira xidmatu sixaar yàlla na yàlla dëgëral seen yaakaar Seex Lo ko jiite doomi Murtada Lo caatu murit saadix ba Moodu Faaloo am nañu ab daaira Tuuba Mbàkke fa kër sëriñ Fay wax ma nuñ cay bokke del joxe sab nat di wuy jib woote bu ñuy siyaara ji nga dem bul wuute am nañu ab daaira fii fi campement demal Xasan Dukure wax la mbir ma booy joxe sab teg jox ko Abdoulaye Lo mooy coordinateur ba te ñoo ko doyloo lu la ca jaaxal laaj ko Moodu Dangura dana la leeral lépp xam na ca dara Saalihu Lo Seynabu Kan moo jiite fédération sët yi moo koy woote yàlla na yàlla buur bi tàppe xol yi te yokku wërsëg yi wéral yaram yi su ngeen bëggee xam nag njabootuk Seex Moor may leen ma ak déglu ma wax leen ci lu wóor ma njëkk a wax taawam ba Ahmadu Rasul Seex Moodu Faaloo ndaam amoon na ak wusul ndax daana def di dindi nam ko soobe la mu defoon ca faas la réew mi joobe dafa amoon ab taalibeem bu faatu ñu naa ko Balla Sëy di nit ku yaatu lu mu liggéey jox sëriñam ngir yàlla loolu la saxoo woon dàkk xam na yilla bis ba mu faatoo dañ fa doon werante murid yi ak tiijaan ya bay tëkkonte tiijaan ya dañ ko atte bi yéefër murid ya naa Baay Faal la woon dub yéefër tiijaan ya naa mësunu koo gis julli murid ya naa ku baax la coow la jolli bañ teg ca ñetti weer sëriñ bi ñëw fa daldi na leen jug leen ñu ànd dem fa murid ya ak tiijaan ya jóg ànd ak moom ba dem ca armeel ya ñu wan kob xabroom bam ko gisee mu dal ni sulli leen ko su ngeen gisee jëmmam ji tey ngeen ñee ko bañ ko sulee jëmm ja dara sikku ca kanam ga leer nañ ñu janloog reeja mu daldi koy jullee ni suulaat leen ko te xena kon murid yi ngeen ñaanal ko man Moodu Faaloo ku ma jox benn dërëm ni hëddiyaam la suuf du lekku yaramam sax du ko lekk Munkar ak Nakiiru duñu ko laaj dara ci man la wéeru murid ya dengoo gis bu ak muwaahibu muxaddimaat ñu naa li lay xajaa'ibu keroog la faas barigo gépp waaru tanaa sëriñ bay Seyidil Muxtaaru mu daldi wëlbatiku dellu kër ga taalibe yey sikar di tàngal warga tiijaane jox nañ ko keroog ay kaamil yu bari lool te naa ko yaa dim kaamil li ko waral dalee na waar ci alxuraan bañ xam ni dañ koo jàng moom da koo naan mu dem lu mbel kelli murid ya wër ko te naa ko say kiraama tey xam nañu ko lu la ci leerul laaj ko Seex Saalihu Lo moo fekke mbir ma mépp moom laa doyloo Seex Moodu Faaloo daal xasal mooy waaja ndax daa jubook yàlla ki waajal waaja mooy baayub sunu sëriñ ba baara xujjaloo mi baayub daam nogoy mu baax meeg busaloo Basiiru ab salay mi dib xalifaam ku baax la yal na yàlla yokku darajaam Seex Mustahin Lo mag ja Seex Basiiru Lo yor nañ mbirum seen maam ja Moodu Faaloo seen doomi baay ju baax ja Moodu Fayloo tabax fa jàkka def kuraa fa ndaam loo yàlla na leen bur yàlla boole sàmm te dolli leen xéewal yu ànd ak jàmm te yàlla buur bi tas na nag ci barkeem ci darajay ka jëkk gàmmu njaareem ma teg ca sun jàmbaar ja Seex Saalihu Lo moom soxna Xaddi Jóob mu mag manki wuloo ku gëm boroomam sopp Xaadimu Rasuul te dëggulool te maandu naa la xay rasuul
Cheikh Fadlu dénkoon ko jumaayu njaareem gaalug ndigal geeg Cheikh Basiru soppeem kiimaan gu rëy la yooyu yatti ndénkaan mëseefu koo gis Saliho doy kiimaan ndénkaan lu rëy la Bamba dénkoon Cheikh Mor moom la ko Cheikh Mor dénku wax jilee wóor sàmm na ndénkaan la lu mat ñeent fukki at yu teg juróom ñett la Saliho mat mu fab ko jébbal ko sëriñ Abdul Ahad ngir xam ni moo ko moom te war na cee jot xista bu gudd la xajul ci way wi laaj ko sëriñ Fadlu Garas lay yow mi ngir moo ko jàngal yar ko far dëkkoo ko mu dib sëtam bu mu gërëm doyloo ko wala nga laaj ko Moodu mañ naa maara moom it taxoo naag moom ni dongab daara te jëwriñam la woon mu daa ko yónni ci ay mbiram mu duy ca naan ba màndi Cheikh Saliho ngi noonu mus la am moroom giirug dundam ba ni mu wuy jee sun boroom mooy baayub Abduloo mu soxna buri saaw ak ab soloog say ndànd neema waawaaw amoon na ay seex Xasan ak Xuseynu ma tudd leen ndax sun boroom yërëm nu yàlla nanu yàlla buur bi taas ci barkeem ci darajey boroom jumaayi njaareem alxaaji Moodu Matiloo Saadix Ba moo féete ndaamuk daaru mooy xaafis ba alxaaji Moodu Mati Moodu Nasir mooy tur wa dëgg-dëgg Nihma Tahir waaye ndeyam ju baax ja soxna Mati Ba moom lañ ko dàkkantale woon marax ba soxna sa nag fam féete woon sëriñ Moor moo waraloon Cheikh Moodu faalewul buur fu masa fëgg buntu ubbil nañ ko ci diina jeeg waa nguur gi dara tëwu ko xaalim la woon mëseefu koo gàgganti ay waxamit kenn mësu koo jubbanti moo njëkk a wattu alxuraan cig maasam moo njëkk aj Makka ci doomi baayam moo njëkk am soxna su sant Mbàkke ci kër sëriñ Moor Xafsaloo moo tekki amoon na kóllëre sëriñ Abdul Ahad ba jox ko doomam yépp lillahi samad mooy baayu Seydina Umar mu baax mii ak ay magam yu baax du xaj ci way wii bul fàtte Seex Fat Cubb mi xalifaam na ngeen fi yàggu lool te mel ni seen maam Abdul Xudoos loog Matiloo màggat loo ñooy doomi sun sëriñ ba Moodu Matiloo Cheikh Ahmadooy magam jumaayu Tuuba fekk na fondement ba wax taarix ba wax la fa xew lépp keroog ca bis ba ak ña fa teewoon ñépp ngir liggéey ba yàlla nanu yàlla taas ci seeni barke ci darajey alxaaji Fadlu Mbàkke ma teg ca sun sëriñ ba Moodu Asloo mooy xaritu mbokkam ma Moodu Faaloo ñoo ànd jàng alxuraan ba mokkal di bind ay kaamil ñu daa leen màggal daanañ bindal sëriñ bu mag bi kaamil di ko yët njaareem fi daaray kaamil looloo taxoon sëriñ bu mag bi xam leen bu leen gëjee gis yónni ndaw mu woo leen mooy doomi soxna Roqaya ak sëriñ Moor amoon na ay taalibe jébbuloo wóor yàlla nanu yàlla buur bi taas ci barkeem ci darajey ku baax ki sayxinal karim ma teg ca saa sëriñ ba Abdu Yaasin moo ma defar baa mel ni Malik Baasin ngir moo ma yar ñaanal ma dël ma campement may ma fi baat ak bis ba ñëpp naw ma Seex Abdu Yaasin loo murit saadix ba ca ker sa gaag tabe ga mooy yaaram ba mure la féete woon ca boori Kolobaan moo daa defar lu yàqu moo ñàkk kiñaan muñkat la woon daawul xuloo ko tongoo yërmande ak maandute moom la làmboo Tuuba la mujj dëkk fii Daarul Minam di jaamu yàlla bi furoodin wa sunan mooy baayu Moodu Faddiloog Daam Absa yaari sëriñ loog Cheikh Basiru Gorsa bul fàtte seen rakk yi Siidi Muxtaar baay Cheikh mu baax ma faatu moo doon jàmbaar Cheikh Moodu Xaddiloo mi dib xalifaam moo jiite mboolem sëti kër sëriñ Daam yàlla nanu yàlla buur bi taas ci barkeem tàbbal ko firdawsi fa ñëpp xemmeem ma teg ca sun sëriñ ba Cheikh Abdul Qadim ku ragaloon yàlla te gëm Sayxul Xadim yaram ba ak teggin ya ak daraja ja moo waraloon lum tàbbi am ca maxraja sëriñ si moo leen daa bindal dàkkuk ndaam ku mel ni moom daa bariwul ci waa ndaam baayam su daana tukki moom lay àndal te wóolu woon ko lool defoon ko wéttal Seex Abduloo la am ci doom ak Matiloo ñoo bokk wenn weenu soxna Nafiloo yàlla na leen bur yàlla tàbbal aljana ci darajay waajuru soxna Maymuna Abdul Qadim mu ndawa dib xalifaam yàlla na fi yàggu lool te wér ba dégg maam te yàlla buur bi taas na nag ci barkeem ci darajay maami sëriñ Abdul Hakim ma teg ca sunu sëriñ ba Abdul Qadir baay Abdulaay Loo mus la xotti saatir amoon na ak jagle amoon na sañ-sañ te gàtt làmmiñ lool te am lu muy bañ
noppeeg goreeg muñ ak ragal ab jam-jam la boole woon moo ko taxoon a am ndam magam ja Moodu Mati Sëy yaaram ba mayam nga feeñoon na ca xar kanam ba moo njëkk a dem Dakaaru bàyyi ko ndaam di wuti ay hidaaya yët sëriñ ndaam yàlla na nu yàlla taas ci seeni barke ci darajey sëriñ Basiiru Mbàkke Seynabu Lo rakkami ñi mu bokkal ndey ak ñi mu bokkal baay bi am nañu may yàlla na leen yàlla defal teraanga ñu mucc nag ci lépp luy yaraanga ma teg ca Seex Saalihu soxna Astu Caam meloom wa jar na jébbal yi sukka karaam ndeysaan jàmbaar ga ak taalibe ga ak sàmmoom ga sempal ga ak doyloom ga ak maandoom ga looloo taxoon magam ju baax ja wóolu ko ba fekk ko teg ko fi wetam doyloo ko da ko joxoon caabi jumaa yi njaareem muy tëj di tëj ji dematul ci ay yiteem alxaaji Adama Faya dib xalifaam ku baax a baax la di sëtub sëriñ ndaam jëf na fi kër maamam ji jëf yu yéeme ab néega ko saal ak foto yuñ riime alxaaji Mbay Ngom ak sëriñ xalli yu Ngom njabootuk faatiloo gi gépp am jom yàlla na nu yàlla buur bi taas ci barkeem ci darajey baayub ki woote Xelkom ma teg ca sun sëriñ ba Moodu Faddilu yoroon na jikkoy turandoom wa Faddilu Seex Moodu Faaloo ndaam magam gërëm na ko ndax moo ko tërbiya fa ndaam ba yewi ko Seex Moodu Faddilu murit saadix ba daana wax ak ginne yi ngir baatin ba waaye ndeyam ju baax ja ndey Mareema Jóob nee nañ su daa liggéey du faale taw bu soob da daan bayal Seex Moor di dem ca dàgga ja di soqakay wala ka rootal daara ja te bés bu xaayee donga yépp kontaan xam ne danañ lekk ba suur duñ yalwaan looloo taxoon Seex Fadlu am ak jagleem goo xam ni maasam gépp dañ ko daa yéem kam tudde woon baayam ñu naa ko maam góor moo di xalifaam di sëtub sëriñ Moor yàlla na nu yàlla buur bi taas ci barkeem barkeb ki yonneen gane woon fi njaareem ma teg ca sun sëriñ ba Mustapha Lo am na ngërëm ca mag ja Moodu Faaloo ndax moo ko tarbiyu tofal ko mbooloo doyloo ko dëkkoo ko ba seeni mbir nuroo moo tax mu féetale ko ndaamuk busra moo yor minal xaq ba naa la yusra ba mu demee njaboot ga ñoo yor téere ba di dox doxinam wa di aar bërëb ba téere ba Seex Bamba ko bind cib loxoom jébbal ko Ibra Faati booba mooy loxoom maam Cerno jébbal ko sëriñ Mor Xafsa ci ndigalal Seexul Xadim fa saasa sëriñ bi daal ni nañ ko won mbooloo mi téere bi gis texe la bambaay mbër mi soo ko bëggee gis dem fa ni su sax baan ñu won la téere ba nga sàkku fak ñaan seexloo mu soxna jee di ab xalifaam mook ay rakam ay royukaay lañu ci ndaam yàlla na nu yàlla buur bi taas ci barkeem ci darajey waajuru Mustafal Karim tekki sëriñ daam baatoloo safoor ba ab tab la woon te nuru lool baayam ba wax na ni nuru na ko lool ab taxawaay xarkanam ak kàllaama ak ab ñuulaay moom la sëriñ Mor Absa tuddeb taawam Seex Moodu Faalooy turandoom di waayam am na ngërëm cib sëriñam Seex Mbàkke moom Hamdi Mustafa mu am ma barke mooy gaynde Fatma sibtu xaadimu rasuul moo daa lijjanti réew mi mooy donoy rasuul ku baax a baax la woon te fonki bokkam saadix la woon di royukaay cig maasam mooy baayu xalifaam bi Mustafa Lo am na rakam ju baax di Moodu Absa Lo am nañu ab jigéen di soxna matiloo moom soxna Maxtaar Sëy bu leen ma jooyloo ak seeni mag amintaloo ak ummiloo ñooy njabootuk suñ sëriñ ba ndaam loo yàlla na nu yàlla buur bi taas ci barkeem ci darajay magi borom daaru karim may ko ridan wa rahmatan wa baraka te may nu yoolub taxawaayub xarafa ma teg ca suñ sëriñ ba Moodu Demloo moom soxna Faati Ngom mu mag fa ndaam loo ku baax la woon te fonk waxtu yu juróom te teel a am xam-xam te gëm sunu boroom moo tax demam nga metti woon na Seex Moor waaye mu daldi xam ni yàlla mooy buur Faati Amar Lo moom la bokkal wenn ween am nañu ab cër ndaam gu réy ngiraaneen yàlla na mottaleeg ndawam Firdawsi barkeb sëriñ ba dem ca géej ga dellusi kookoy sëriñ bu mag ba ñépp daa yéem ahlu badar siyaar si nañ ko njaareem yàlla na nu yàlla buur bi taas ci barkeem ci darajay maami sëriñ Abdul Karim ma teg ca Seex Saalihu Lo saadix ba moom soxna Xaddi Ñas mi toog ci jal bi murid la
saadix la di doomi Seex Moor di ab xalifaam yàlla rekk mooy buur am nay ngërëm lu jiitu ak xilaafaam ci kilifaam yi yépp wóor na waa Ndaam am na ngërëm ca baay ba Seex Moor Faatiloo amaan ngërëm ca mag ja Moodu Faaloo amaan ngërëm lu wér ci Seex Saalihuloo te mooy magam di turandoom manki wuloo bi nga amee kaamil bu Ahmadul Xadim bind ci ab loxoom nga jiitu say moroom yàlla na nga yàgga jiite yàgga woote sagal nga taalibe yi yokkoo joote ma njëkk a sant ñaar alaaji Daam Ñang alaaji Njàpp Faal ne ñépp ñëw rang am na ku baax a baax ñu naa ko Daam Aan di doomi soxna Faatiloo mooy ndaanaan màggal gu ñëw mu jox sëriñ bi aw nag di rey ci waa gobaak ñi seeni mbir jag maam raan sa yit nagam wi muslam manki xaalis bi muy yónnee du jaar ci banki am nanu sët bu baax di Mustapha Gay doomi sëriñ Njaay Gaya day jëf-jëf yu rëy Saalihu Joob Kawlax mënee su koo fay saadix la mooy sëtub Masamba Carmbay maamam ja tërbiyewu na Seex Moor Absa ba am ngërëm lu wér ci moom cey gor sax jigéen ñi nag mënee su leen a fàtte saa yu ndigal ñëwee dañuy njëkkante bu ñu amul ndigal ñu toog di déglu wala ñu woote ci kurub bi yëglu njoojoo na des seen jëf xajul ciw taalif moo tax mayam foofu sëriñ bey xaarif ten murit nuy jaajëfal sëriñ Faal jaar na ca tànki sunu sëriñ ba Mbàkke Faal ustaas la ab taalube la ab xarit la sët la ci Seex Moor ab solo ku dëggu la Seex Abduloo mu baax mi moom Seex Eskal yàlla na fi yàggu lool te wér ni mari jaal te buur musal ko sàmm ak njabootam ci darajay Seex Abdu Mbàkke képp sëriñam ma sant sun xarit ba Mawda Jaxate ku mel ni moom xanaa amul ci njaxate xaafis la jàmbaar la murit saadex la am na ngërëm ci way juram ku tabe la lim def ci ay teraanga kër sëriñ Moor mënee su koo lim lépp xam naa ci lu wóor yàlla na ko yàlla fay matal na kóllëre defar na mbokku gépp Ndaam ak Jaxate yàlla na yàlla buur bi boole leen fay góor ak jigéen bur yàlla rekk am pay ma ñëw ci sun sëriñ ba Seex Moodu Batóor mosula wax lu ñaaw du sooke aw toor te maandu lool te doylu daawul jàmbat te sax ci jaamu yàlla mos la yuqat am na ngërëm ca mag ja Abdu Yaasin moo tax mu am baatin ni saaru Yaasin Basiiruloo Batóor la bokkal wenn ween mooy doomi baay Daam Xafsaloo manki wuleen kam tudde woon baayam ñu naa ko seexloo moo dib xalifaam kon ni ngeen ko doyloo moo des ca kër ga moo ki doomi baayam ak ñamu bokkal ndey sëriñ bey maamam yàlla ne leen bur yàlla boole sàmm may leen teraanga faw may leen jàmm te yàlla taas nu nag ci seeni barke ci darajay sangub mbusoo beeg Mbàkke ma teg ca sunu sëriñ ba nekkoon paataar Moodu Aminta Jóoba moo doyug waar li ko waral da doon ku yàlla baaxal te mus la xam cërëm bi moo ma jaaxal waaye ma xam ni baay ba Seex Moor Xafsa noon la mbiram daa doxe mooy sabab sax da daa dëxañ ay mbir di feeñal ay mbir di wëlbatee ko soppi moo rëyooni mbir yàlla na nu yàlla buur bi taas ci barkeem te yokk ay leeram tofal ca yërmandeem ma teg ca seexi soxna Faati Mbërgaan Seex Mustapha ak Seex Fadlu daawun yalwaan seexam satoo ca topp teela faatu ngir baatinam baak ay mayam yu yaatu Seex Mooduloo ca campement mooy caat mi yàlla na nu buur yàlla musal ci mbas mi te yàlla taas nu nag ci seeni barke ci darajay maami sëriñ Seex Mbàkke ma andi nag doomi jigéeni Seex Moor yoo xam ne amuñ fi woon mbokk yu góor ma njëkke saa xarit ba Faati Foraas moom sër bu jot la aajewul aw njàmbaas jàmbaar ga ak taalibe ga ak cawarte ga la boole woon ak yaatu ga ak woyof ga te tabe lool ba ku ko laaj mu jox la ku ko lebal lu baax mu fay la wis la moom soxna Faatiloo xajoon na Makka siyaar yonent ba te fonki rakka Seex Moor amoon na doom ñu naa ko Xaddi Mbay mu dëggu lool te maandu dañ ko daa roy Seex Moor amoon na ku ñu naa Faati Farang moom soxna Koddu Kan la deesu ko falang jàmbaar la woon joo xam ne daawul yendal nangoo liggéey
nangoo liggéey lool musla doon aw gangal màggal gi daana andi kafteeri kafe mbooloo mi méppi xewlu am na lu jafe soxna dabaak magam ji xaddi mbayloo ñoo bokk wenn weenu nday mareemaloo soxna dabaaka baax demoon na Makka te ay mayam deesu ko sikki sàkka dadaa liggéey ci opitaalum njaareem te jànguloon tubaab te mën na mécceem cey ak matiloo mu baax mi nekkoon daaru doomi maram mbay ndooya maaka waaru képp ku dund faw day xëy faatu wala mu gontu faatu lay aayaatu ñii ma filim dañoo amul mbokk yu góor yoo xam ne ñoo bokk ci kër sëriñ moor jigéen ñi des ñépp dañoo am càmmeñ looloo waral tudduma leen ci làmmeñ ku ñu tuddul te tudd ko bokkal ndey mel na ni tudd nañ la war na laa doy yal na nu yàlla buur bi boole jéggal sàmmal nu boppam dara bañ ñoo yàqal amina amina ne leen amina ci darajay muhammadul amina salaa wa sallama ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi yaddi ahmadu bambaloo bindukatu borom jumaaji muhallimul qur'an tuuba daare majalisul hilmi wa tarbiyatul islamiyya